dañ koo tënk ba bi mu yegsee sax gis nga damay wax ne li ma gën a neex ci dellusi gi mooy ki nga xam ne da nga koo jàpp booba Sénégal amul indépendance nga yóbbu ko ay at ñëw mu yónni la yow damay wax ne nit rek bu nekkee ci kër xale rek bu la respecté soo ko yónnee bu la demee rek la laa ragal wala murus la waaye ci tubaab nga yónni ko ne ko wàccal wool ma Cheikh Anta moom tubaab bi moo wane naqar wuñ amoon ci dem gi geste boobu neex nañu ci dikkal gi moom moo wàcc ne we Cheikh Anta mu ne ko kay ki nga yónni mu ñëw am na cër bu mu dox seen diggante li sëñ gaan ñëwee mu wax ak moom la mu wax ak moom kon foofu nit ñi tamit war nañ fàttaliku ne war nañ bàyyi xel ne moom ci boppam mooy leen rappelé waxtu ñu war a ñëw kon li sëñ Cheikh wax ne bu doon dafa jëfandikoo baatin du demee noonu waaye moom xam na lépp ni muy tëddee par programme waaye nag sëñ Omar bu ñëwee dëgg nag ci retour bi ak li mu ëndaaleeg impact bi est-ce que bi ñëwaat gi itam defaatul menace ci ñoom ndax li mu ko waxee léegi yoon wi mu jaar ñëw sànnoo si dafa weer fu mu nekk nit ñi ñëw di ko fa fekk si mu ñëwaat Daaru Salaam nit ñi riiraat ñëw di yàgg di ko fekk si nekkaatul woon menace ci tubaab bi. ok jërëjëf sëñ Amadou. sëñ Amadou ñu ngi leen sant bu baax. daanaka dama doon bëgg féetu teewlu rek ndax solo su kàddu yi am. ñu nuyu bu baax sëñ Galas. di bëgg lool ci jotaay bi. suñu wëlëre la lool. xam naa bala maa ñëw ci loolu li nga wax ci ni sëñ bi ci boppam moo leen yëgal dellu si gi dem gi ñu bari dafa am loo xam ne duñ ci taxaw duñ ko bàyyi xel waaye sëñ Galas xaw na koo junj sànq maanaam sëñ bi mel ni mu doon toxoo ak a sanc ba dem Touba maanaam jógee Mbàkke Bawol dem Daaru Salaam dem Touba ba yàgg mu dugg Jolof mel ni ku leen di róof ku leen di song boo xoolee le 5 septembre 1895 na ngeen xoolaat rapport conseil privé bi waaw ngir li ma bëgg a wax mooy dogalub suñ borom bu ëgsee dañuy wax ni ku la ëpp baatin moo la ëpp sayir waaw bu dogal bi ëgsee faw mbir yi day mel ni lu taxañoo li ñuy wax les planètes s'alignent boo xoolee ña nga xam ne ñoo ko teewee ka ku jiite sax lay tàmbalee muy mute moom gouverneur par intérim la woon ndax Sodié moom la ñu fal gouverneur de l'AOF te fekk jëlagul poste Sodié mi doon mute mi doon gouverneur du Sénégal moo jël intérim bi nekk gouverneur de l'AOF moo jiite conseil privé ba daanaka mën ngaa wax ni ci fukk yi la ëpp ca ñoom par intérim lañ fa nekk intérim suñu am xam nga mooy lan mooy koo xam ne da nga fee nekkandi am na lu ñu war a def loo xam ni mënta xaar te mënta xaar gi ñoom ci seen dégg-dégg ñoom mooy kii li muy def mu ni su ko bàyyeeti muy wéy di ko def waaw ndax li nu bëgg kon du am lu ñu war a saafara ci saa waaye la leen suñ boo ni leen li ngeen nekk néewuma ci suñ borom laa ne mooy dogalub yàlla bi mu dikkee ñoom ci lañu gaaw def ko te xamuñu loolu lañ ko tax a def génne gi sëriñ bi nga xam ni sëñ bi lu mu doon sàkku la lu mu bëggoon la kon dem gi it noonu lañ koy mën a waxe noonu lañ ko mën a jàngate nga xam ni baatin bu dogal suñu borom bu ëgsi boo xam ni bii moo tax sayir si taxañoo noonu tax doxe noonu ba daanaka ñoom bañ koy def sax sañ ngaa wax ni defuwuñ ko seen sago waaw ndax ñu bari ñu mel noonu nga indi leen intérim ba ci gouverneur bi sax par intérim la lu teewoon ñu xaar ba Sodié ñëw ndax moom daanaka sëñ bi daa dem rek mu installé wu waaw moom Sodié te sax sëñ ji xëy na bu ma juumee ngay jubbanti waaye bi sëñ bi nekkee ci gaal gi am na ku fa ñëw wax nañ ni wax ko ni am na gouverneur bu bees bu ñu fi indi boo xam ni xëy na boo ko ñaanoon nangam ak nangam mu ngoog waaw kooko Sodié la doon wax te fekk mute moo jiite conseil privé ba bañ atte ni dañ ko war a génn. lu tax ñu jëfandikoo ay gouverneur ci koo xam ne nii localité bi mu jógee sax booba amul sax développement bu am doole. mu ngi noonu waaye booba ñoom xam nga AOF ñu ngi ko teg le 16 juin 1895. nga xam ni booba ñoom jàpp nañ ni Sénégal maanaam am nañ fi lu ñu bëgg yeneen réew yi itam am nañ fi lu ñu bëgg. agum waaye kon lëkkale ko kon. def ko benn bopp nga xam ni Saint-Louis mooy doon capitale bi. loolu lañ ci jubloon kon képp koo xam ni kii ñu ngi lay lijjanti. ci lu mel noonu. foofa lañ koy lijjantee. donc loolu c'est administratif. waaye ku ne xam na ni. itam li ko sëñ ji di doon waxee rek. maanaam
li leen sëñ bi représenté comme menace li mu représenté comme menace ci ñoom tax na non seulement ñu yóbbu ko conseil privé waaye ñu defe ko defin woo xam ne ku ne xam ne defe ko yàkkamti la ndax li leen sëñ bi doon wax sax taxut ñu dégg ko waaye gis nañu rek ñoom menace bi sëñ bi nekk ci ñoom dama xamul sa laaj la na ci la woon waaye bu ñu ñëwee ci ñibbisi gi ci boppam sëñ Bégué Sylla mu ngi doon wax sànq ci ñibbisi gi lii ma wax ci dem gi lay wax ci ñibbisi gi waaw ndax le 30 juin 1902 ki nga xam ne moo doon gouverneur de l'Afrique occidentale française dafa bind commissaire général du Congo français ñuy wax Albert Grodé da koo bind di ko wax ni na waajal ku ñuy wax Samba Laobé Penda ak Mandungu Mbodj sëñ Mbay mu ngi koy wax sànq waaw ak sëriñ bi ngir ñoom warees na leen a féexal ñu ñëwaat Sénégal waaw ba tax na moom le commissaire général du Congo français muy Grodé bi muy bind lettre am boobu ci le 12 septembre 1902 fàttali na ko ni lettre ba nga ma bindoon di ma wax ci mbirum Samba Laobé Penda ak Mandungu Mbodj maa ngi lay wax ni ñoom dinañu jël gaal gi le 15 septembre bii nu jëm maanaam le 12 la ko bind di wax ni ñoom ñaar dinañ jël gaal gi le 15 septembre amaa nag lu jëm ci Cheikh Ahmadou Bamba ñoom Ahmadou Bamba la ñuy wax maa ngi lay wax ni wax naa ka nga xam ni mooy commandant bu Ogooué fa la Lambaréné moo coiffé woon Lambaréné wax naa ko ni na ko wax ni moom itam danañ ko indi Libreville ngir waajal ko mu ñëw beneen lettre bu mu bindaat le 29 octobre 1902 moom ba tey commissaire du Congo français ca lay waxee ni boobu nag sëñ bi rek ko taxoon a jóg moom ndax dafa wax ni maa ngi lay yëgal ni Ahmadou Bamba mi ma ni la woon yëgal nañ ko ni dana ñibbisi bañ jële ko Lambaréné war koo indi Libreville maa ngi lay xamal ni danañ ko indi Libreville waaye dañ ko yóbbu Port-Gentil moom sëriñ bi jëlewul bateau bi Libreville Port-Gentil la ko jëli mooy Cap Lopez waaw wax nañ ni problème mu bateau moo taxoon waaye man xawma détail ya waaye loolu moom bind na ko ci wax ni moom sëñ bi kon dana jël bateau bi kon mu déparé fa yëg si fii le 11 novembre 1902 buñ koy xool ci ati gàddaayuk Seydina Issa dafa mel ni day doon juróom-ñaari at juróomi weer ak fukki fan ak juróom-ñett bu fekkee ni jóge nga Mbàkke Bari fukki fan ci weeru août 1895 bu fekkee ni nag ci suñu calendrier la muy gàddaay gi day doon juróom-ñaari at ak fukki fan ak benn ndax am na ñu wax ni sëñ bi juróom-ñetti fan ci Chaabaan la egsi waaye boo xoolee ci méthode moderne yi ñuy calculer dafa mel ni fukki fan ci weeru Chaabaan la lay jox su ko defee kon ci la ñëw waaye loolu man du ma ci xaatigoñ damay wax rek li nga xam ne moom la ñu wax ci gëstu yi bi sëñ bi kenn ni nga ko waxee jawal Ndar ndax taxut mu féex waaw ndax dañ ko indi waaye nañ xam ni sëñ bi daanaka 1895 ba mu fa jógee tàbbi ci seeni loxo ba bi mu ñëwaatee amul fenn fu ñu bind ni bàyyi nañ ko maanaam dañ ko yóbbu amul libération te moom du laaj fu nañ ko waaye ñi ngi teg seeni gët mu ngi noonu mooy li nga wax maanaam bi mu ñëwee teewul ba gisee ak maam Thierno na nga xam ni bala defale demee Ndar yónni Cheikh Issa mu dem Daaru Manaan woo maam Thierno mu ñëw ba moom ci boppam mu jaar fi mu war a fa mu jaar fépp xam naa borom xam-xam yi ñoo ma koy gën a xam te sànni si gën caa ràññiku lool ca sëñ Siré ba yëg si Daaru Manaan nga xam ni moom 11 novembre 1902 la ëgsi juin 1903 lañ ko fi jëlewaat waaw loolu boo xoolee weer yu néew a néew la yoo xam ni wax je ak yokkuk sëriñ bi ak nit ñi daw gu ñu dawat jëm si ci moom ndax ñoom dañoo def loo xam ne man fu fekkoon stratégie lay conseillé rek du ma leen ko conseillé li nag doon sama waxu bopp la rek maanaam yóbbu koo xam ne def nga ak moom juróom-ñaari at ak lu toog réussiroo ko nga indiwaat ko noonu waaw maanaam indiwaat gi rek 8 mois après mu nekkaat menace mu ngi noonu ndax menace bi musta deñ moom ndax sëñ bi ni ko sëñ ji li waxee constance école constance de sëñ bi waaw damay wax ne bu ñu doon jàngale constance sëñ bi école la ci du jikko ci moom rek
bu dee jom bu dee ngor bu dee fulla bu dee dogu wala yitte ju kawe ak bari na daal loolu mais foofu suñu Omar amul tuuti tâtonnance bu fa am ci côté tubaab bi parce que tey ci rapport bu njëkk bi dañu wax ne dañ koy exiler soit nangam kon bi mu dellusiwaatee dem gànnaar gi bokku ci woon est-ce que après mujj ñu jaaxle tax yooyu yëpp ñu jàllaat ci biir parce que yooyu bokkul woon ci contrat bi dañ koy génne ba li mu fiy jàngalee ñu fàtte ko fi waaw maanaam l'agitation causée par ces enseignements soit oubliée au Sénégal waaye bi mu dellusiwaatee ñoom xawma lu lëm seenum xel bañ jàpp ni sëñ bi bu dellusiwaatee yëf yi dana wàññeeku loolu man daal wax dëgg xawma waaw loolu mbirum yàlla daal laa ko jàpp borom la ndax sëñ bi ci boppam bi daat nag wax ni dem gee nangam la woon waaye dem gii nangam la maanaam kon am na liggéey bu mu doon liggéey te matagut te war na koo mott li ji fee ca gànnaar moo tax jaxase beeg ruuxale beeg lépp tàmbaliwaat ba ñu jële ko fi yóbbuwaat ko gànnaar waaye loolu li muy wane mooy sëñ bi la mu doon woote bàyyiwu ko te soppiwu ko ngir luñ ko menacé wala luñ ko ndax tubaab ñaar la am maanaam da lay xupp wala mu xëpp la waaw moom soppiwut wax nañu ni sax ci ñett yi dañuy wax ni nam doon kaalawoo sax dindiw ko maanaam soppiwu ko waaw kon kooku ak wolof yi kon amaguñu ndam ci moom amaguñu li ñu bëgg ci moom moo tax ñu jàpp ni nag fii nag yóbbu gi fee ca gànnaar nag day dellu ci li ma doon wax bu njëkk maanaam tubaab maanaam colonisateur français sew bu ab colonisation am muy dalay xeebloo sa bopp ba nga xeeb sa bopp nag mu daal di nag def la mu bëgg ci yow kon yóbbu gi fee néew ma lépp xeebloo sëñ bi boppam a taxoon wala ñu xeeb sëñ bi néew ma lépp loolu la waaye loolu bari na ci lool maanaam ñu yóbbu ko foo xam ni xam nañ ci ñoom diine xam ci ñoom xam-xam xam ci ñoom dégg arab xam ci ñoom kawe daal ci wàllu diine ba nga xam ni xam ni sax am na jamono sëñ bi ci boppam comme xaadir la woon ay sëriñ lañ woon ci moom sëñ bi sax wax na ko léegi tubaab bi loolu lépp mu xam ko moo tax mu yóbbu ko fa ngir moom ci boppam mu dem ñu ka am ku ko kawe ci diine waaw wala kawe ko ci xam-xam wala ñi nga xam ne ñoo ko topp gis ku xam ni kawe na seen kii ñu topp maanaam lépp ci dévalorisation lañ ko jublu woon waaw waaye nag ba mu demee la mu fa amee it daanaka bu ko waxee tubaab yi ñoom bu ñu xamoon dara dinañu dar seen gémmiñ dëgg la kon loolu daal mooy sëñ bi menace perpétuelle la woon ci ñoom ndax day koo xam ni ci boromam rek lay dellu ci la nekk musu ciy jóg te yàlla mooy ko du soppiku du tuxu du la mu waxoon jógu ca du yokku du wàññiku yàlla ñun ñii ñooy soppiku ak di wàññiku ak di màgget ak di kii waaye yàlla lépp a teew fi moom nam meloon ca bu kenn xamul nga xam ne amul tàmbali amul fu mu yem noonu la mel kon Sëñ Tuubaa maanaam jëfam ak doxinam noonu la ko cuuboo